mag bi ma bëree ba pare buñ ma mayul nañ xool booy fi gën a ës billaahi wallahi wa taalaahi ñu seet si ma fay ma raisonnable ma jël leen bëri ak ñoom booy yëpp nag sans exception léegi nag booy yi la ñu gis ni léegi yéen a ngi bëri booy yi ñopp koppar wala ñopp visibilité wala mbooloo bi booy dañoo gën a neex sax booy dañoo bëgg coow lamb coow la booy dañoo bëgg coow ba pare booy dañu am coow benn ma nangul leen ko dañu am coow booy liggéey li ñu liggéey benn booy daal laa si seppi nan leer pour mu may bañ ñu lim ko si balaa ñu ko lim maa ko limal sama bopp dafa am mbër soo ñëwee rax daan fi benn mbër mënoo ko fi daan bañ ñëw da nga ñëw si Moussa Ndoye dina nga wax loolu non damul moromam ba mu taxaw na nañ moom jox Moussa Ndoye nii ak nii ak nii amul droit laaj la non non mbër la non waaye mbër booy la bokk non non bokkul ci booy ban booy la bokk doomu bàyyi si booy la bokk na ñëw bëri Loso mooy moromam Loso ngaa ngi jël avance Loso boo ko daane rek bu la neexee nga ñëw ñu bëri dafa am mbër bu jëlee benn mbër fi yaram bu ko daan waaw na ñëw na daan Loso ba pare doogam ñëw wax moo tax nga wax loolu non damul moromam ba mu taxaw ni ay Moussa Ndoye lamb est-ce que am na morom sànq yaa non lamb am na déedéet ak i booyam ok waaw ak i booyam Ouzin loo wax ci loolu bëgg-bëggam la kenn mënu ko bañal mais